Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital siteu Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matérielu sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. dëgg la c'est vrai. bi nga taxawee ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. naan leen bu leen def lii karo yi gis nga loo xam ne nii. la nga gis sa làmb ji du la bett. dëgg la. mooy day am loo xam ne nii Modou Lo daf ñoo wan loo xam ne soxlawu ko Siteu wan ñu état de forme boo xam ne pareegul. ñu nëbbaat ñu seen bopp ñu ngi dugg ci weer boo xam ne nii kenn tegu leen bët. waaw. tey jii bu doon kër la dañ naan tabax nañ kër gi ba monté bunt yi waaye kër gi dañoo bëgg finition wu kër gi mooy huile beeg monté yenn sanitaire yeeg yooyu ba léegi defaguñ ko. borom peintre kat bi ñëw na mais pareeguñ finition. léegi nag foofu la mbër mi toll mooy mbër mi liy dooleem mooy finition combat fii la combat bi gën a sérieux. fii la réglage yi. fii la ñuy indi les Siteu ku tolloog Modou Lo ko xam ne mën naa xeex comme Modou Lo teg ñaari coach teg ñaari borom bopp ñi naan ko nii ngay def nii ngay réagir fii ngay jaar côté bii nga koy jaar nii la ñuy préparé nii nga koy njëkk a def bu fi baaxul da ngay ñëw fii far force. Modou Lo fii lañ koy tëgalee ku mel ni Siteu ne ko nii nga koy préparé gauche lay xeexee da ngay seere ki droite bi bu jugee mën nga koo cherché dóor ko côté droite nangam ak nangam combat bi nii la demee nii la demee. kon tey jii am na côté boo xam ne dañ mën a yem mais am na côté boo xam ne bu ñu fa duggee rek dañuy dugg ci vie privée doomu jàmm. ok. combat bi le 24 novembre la war a am. doomu parcelle. dégg nga liñ fi wax waaye nag Modou Mbaye am na surprise. surprise bi daal la. Balla Gaye numéro 2. bokk na ci coow li de. coow li Modou Lo Siteu ku daan da ngay bëri Balla Gaye maa la ko wax fii. faram boo teelee dugg foofu rek da nga génn combat bi Balla Gaye numéro 2 boo ko tuddee ci combat génn ko combat bi. kon Modou wàcc suuf ba ci keroog. docteur Aliou Ndiaye sa sœur bi nice na waaw merci. docteur Zil Fadam dafa soof dafa ñaax dafa ñoo soof. Balla Gaye numéro 2 boo ko tuddee ci combat bu Modou Lo Siteu. mooy maanaam débat bi ci Balla Gaye numéro 2 te dootuñ demati ci Modou Siteu. xam nga li problème. waaw. mooy lamb ji li muy gën a jege. pression day am ci Modou Lo day am ci Siteu. Modou Mbaye Siteu moo ëpp chance ci axlu lamb. Siteu ci benn 1 an la war a bëri combat titre roi des arènes bëri ci l'empereur des arènes. dëgg la. mooy Siteu daan Modou Lo bu ko defee tey day bëri ak Balla Gaye suba te lu lépp benn at lay doon. léegi loolu. léegi Modou Lo moom xam na ne su daanee ñi daan Balla Gaye ñëpp Siteu ñëw daan ko ñëw bëri ak Balla Gaye defet na ci moom. kon rek naa bi foofu la. mooy ñoom ñaar li combat bi gën a dugg. après combat ku ci nekk fa nga jëm fa la pression combat bi nekk. coow li mooy Modou Lo li mu fay ko Siteu bu bëree Balla Gaye numéro day fay ko double am. Siteu lii ñu ko fay contre Modou Lo day bëri double am contre Balla Gaye numéro 2. mais ku ci nekk victoire moo lay mën a booleeg Balla Gaye. ndax Balla Gaye moo tax ki fi ñëpp bàyyi mi Tapha Tine.
dégg naa dëgg de. Modou Lo du fekk kenn du bëre Tapha Tine. Modou Lo naa la wax benn affaire de Fadam ngeen baal ma nag quoi. gis nga Modou Lo Balla Gaye boobu ngeen di wax suñ ci duggee sax yaa ko débat bi li docteur di wax. waaw buñ ci wax garaaw. mais Modou lim leen wax. focus guma ci dara lu dul ci Siteu la. buñ ci wax waay jàpp leen si. Modou Siteu jàpp si waay soldat. Modou Mbaye. Modou Lo ci Siteu la focus. combat ak Siteu lay xool ba génn ci ba pare ñu door a xool leneen lañ def. ñun duñ bëre combat bu ñu xamul. wax ji dama ko dee ci benn côté de xalaatuma ko sax. bu leen topp Fadam mais dama lay waxal benn affaire de ñun li ñu ëppal solo xam nga Siteu waxal naa la fii nii la comme Fadam li may wax Fadam mooy ñun bref la ñuy wax maanaam ci li weesu la ñuy wax waxagun ci li taxaw xam nga Modou waxal naa la fii nii la Siteu maa ngi ci moom ba kere muy sumi tubay bu guddi bi mooy dernière réglage comme ni ko Fadam di waxee. gars yi tapote leen waay ngeen jàpp ci partage bi tapote leen gars yi jàpp leen ci tapotage bi waaye ngeen jàpp ci partage bi jàpp leen si waay aja Gana ñëwal Siteu ak lu mu wane kaw ak lu ma ko bëgg dama ne la Siteu maa ngi koy déglu maa ngi moom man ak moom ba kere muy sumi tubay bu guddi bi ma gis ko mu dese tubay gu ndaw ji parce que man xooluma feneen ci moom ci état def mais ci li weesu nag buñ ciy wax ci ñaari làmb yi mu jógee dafa am solo moom Siteu bu leen di bàyyi yéen gars yi dañuy bàyyi xel rek ñaari làmb yu Modou Lo jóge bàyyi ñaari làmb yu Siteu jóge Siteu dafa bëri ci carrière am ñaari làmb yu am solo te dafa faa jëlee ak point Siteu tamit ci ñaari examen la jógee yu baax c'est vrai waaw loolu laa lay wax te ñaari examen yooyu daf caa am point yu baax mais dafa am loo xamante ne tamit daf leen dàgg gars yi Gana benn bi la réussir échec benn rek. daf leen dàgg Gana ñaari examen la jógee yoo xamante ne yëpp. Gana bu Siteu ñaari. mais Gana pas Gana soldat. waaw. Modou Lo Siteu fi mu échec. waaw. Modou Lo jëlee wu fa victoire de li fa kooku la am kooku am ci Siteu rek. mais lamb yi bokkul. ah. lamb yi bokkul de. lamb yi bokkul bi arène nationale la woon de. moo tax nga war a bàyyi xel li ñu wax. waaw Modou Mbaye gars yi nañu xam ne Siteu ñaari combat yi mu jugee. Siteu ak Lac de Guiers ak Papa Sow. Modou Mbaye gars yi nañu xam ne Siteu ñaari combat yi mu jugee. Modou Mbaye ne gars yi xam ne combat yi Siteu jugee. waaw amul benn bu mu ciy jël repère ci combat ak Modou Lo. waaw bokkuñu. amul benn combat bu mu ciy jël repère diggante ak Modou Lo. bu ci xeex bu dara. dama ne Modou Mbaye Siteu ni mu taxawee ci diggante ñaari tànk la dëgër yooyu da nga koy conseillé bu taxaw ko ci diggante ak Modou Lo. déedéet. Siteu noonu mu lewaatoo Papa Sow diib boobu lépp lewaatoo bu diib benn da nga koy conseillé bu def ko ak Modou Lo. Modou Lo boobu rek moom di benn bu la fa fekkee bu la rantaree. nañu bàyyi combat yi Siteu jógee Siteu moo war a jàng ci combat yi Modou Lo jógee. xaaral ma jox doomu parcelle xaaral ma jox doomu parcelle waay. jàppale leen ma waaye doomu parcelle yàgg na fi. pour tukki diggante doomu parcelle nuyu naa la frère. oui ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm. gaan dégg nga waxtaan bi neex na gars yi ñu ngi ci Modou ak Siteu bi mais en ce moment dégg nga làmb ji dégg nga calcul yi. Siteu war na def lii warul def lii doomu parcelle kenn du ko laaj koo faral. non man maa ngi ci Siteu. Siteu la laay topp. waaw parcelle yëpp Siteu lañ topp. te kese incha allah mais Modou Lo champion hors pair la. franchement Abdou Seck ñëw na moo lay li mu wane si làmb man yàgg naa ko seetaan fii contact. waaw ñëwal. yàgg naa ko seetaan fii contact quoi Modou Lo franchement. parce que seen géant yu bëri moom moo tax ñu teel a arrêté làmb. ndax jëli ñaaw yi mu leen daan. mais Siteu yor na lu daan Modou Lo. Siteu day bëre loxo day bëre tànk. Seydina siyaar naa la merci. te tëlewul xeex. Siteu day bëre loxo day bëre tànk te tëlewul xeex. mais Siteu su ma doon Siteu instant bi bu may préparé combat bi fu may entraîné foofu fu may contacté foofu laay bëre combat royal bu ma ñëwee làmb ja du ma koy indi bu ma ñëwee làmb ja damay ñëw pour daan Modou Lo mais du couronne bi laay bëre Modou Lo laay jéem a daan. loolu moo nekk làmb ji. Macky Sall jaaroon rek sànni sama kàddu. mais booy macha allah yàlla may ndam la 24 novembre. da nga ne Siteu day bëre loxo day bëre tànk. waaw. conseil bi fan la ci conseil bi. Macky Sall merci. conseil bi mooy mu bëree loxo wala mu bëree tànk. lu mu indi baax na man Siteu wóolu naa ko si lépp ku mën a bàyyi ak Zarko sa tànk bu suruxal ko mais Modou Lo waruloo mën a jaaxal waaye. Zarko amul 40% wu Modou Lo.
dëgg la loolu nangu naa ko de mais Siteu pour mu daan Modou Lo foo mu énervé ko si biir géew bi avant ñëw siffler combat bi Modou Lo bu xooloo rek ñaax làmb ji. loolu am naa ci. waaw. Modou moo ci làmb Aliou jaajëfal waay bëgg naa leen bu baax. macha allah kontaan ci yow doomu Parcelles maa ngi lay bëggee bu baax a baax man de doomu Parcelles ala Madrid ala Madrid yaa xam moo tax génn nga yow xamoon naan di nga génn heureusement ba nga la génne doomu Parcelles bu faral Siteu doomu Parcelles yow sa doomu Parcelles bi ba Parcelles la xaa Parcelles Kër Massar bi la Modou Mbaye wala Parcelles Kaolack la Modou Mbaye loolu dara man maa ngi ci jàmm gën Modou Lo am nañu ko faral jàmm gën. gisuma ko fa déedéet gisuma ko fa Modou Mbaye Modou Mbaye Parcelles kenn faralu ko Siteu Modou Mbaye man mii di wax ak yow jàmm gën laa dëkk gaw ma loolu barke Sidi Aji Malick dëgg la fan ci jàmm gën Lamsaar laa dëkk Lamsaar waaw ba pare nga mel nii ci Modou yow it damaa dëkkoon Parcelles Modou ba muy bëree ba muy njëkk a bëree ak Lac de Guiers balaa mu daan bëri day jaar suñu kër ba pare door a dem bëri ji ñu nekk ak moom nekk ci fan si club ba mu doon nit koo xamante ne daf ñu jox lu bëri ci cër man Modou Lo Balla Gaye laa njëkk a bënnee bët di jooy su mooyee Modou Lo Alboury moo ma jooyloo kon nit bu amee foo toll ci moom da ngay am foo toll ci moom man kii mbokk joola bëgg nañ la kontaan nañ ci yow bu baax a baax. mais Modou Mbaye maa ngi daw ndax sama téléphone bi 1% moo ci des mën naa ma yëgaat ci kanam maa ngi koy chargé nii. waaw maa lay xaar. waaw gars yi compte bi nag bu leen ko fàtte compte bu bees bi la fii laay fii léegi. ñëpp abonné nañ ci Fadam delloo ñu suñu abonnement dégg nga. maa ngi jégalu. Modou Mbaye waxtaan bi dégg nañ ko waxtaan bi neex na trop wallaay bëgguma woon dugg sax dama bëggoon toog si buntu bi rek di la seeraan instant bi wax jeex na de. instant bi nii mooy loolu ñu ngi si ay dernier réglage lu waaye waxoon ba léegi nii mooy loolu instant déggul mu la nii. waaw li si def nii maanaam mooy loolu. mais li gars yi di waxtaanee nii Abdou Seck am na solo de Abdou Seck mental bi ngeen war a bëree ji ak Modou Lo xel bi ngeen war a bëree ak Modou ak Abdou Seck ci biir géew bi yéen ak Modou. gis nga comme mental boobu tey jii nii même su ma la waxoon mental bi ñu war a bëree ak Modou Lo tey jii nii ñu ñëw si te indi woon beneen mental boo xamante ne nii bokkul ak boobu sax bu si daanee Modou Lo sax ñu ne mental bu baax la it. parce que lamb moo demee noonu tey jii nii si te même bu ñëwoon laa la wax nii xoola àndut ak mental bu baax sax bu daanee. Manso bëggee. bu daanee Modou Lo ñu ne mental bi baax na. waaw kon tey jii nii maanaam ñun la 24 rek la ñuy ñaan yàlla ànd ak ñun may ñu ndam bu sedd bëri. te ñun moom suñu mental bi muy baax boobu fekkul sax ñuy bëreeg Modou Lo te tamit xam nga luñ gën di màgg xel yi gën di màgg waaw. luñ gën di dem rek xel yi gën di màgg. borom xam-xam yu bëri aussi di wax ni seen ñaari combat yi ngeen jógee bu leen ci jël référence combat bi ngeen war a bëree ji aussi loolu loo ci wax loolu dëgg la de. nangul naa leen ko. Modou Lo du la dagar du Modou Lo. Papi Dadi bëggee. mais moom tamit bu mu jël référence ci maanaam ñaari combat yi mu jóge Siteu du Ama Baldé du Siteu ñoom ñi lay wax loolu ñoom tamit dama bëgg ñoom tamit nga wax leen loolu ñu xam loolu. Balla Gaye 2 kan moo ko daan. Balla Gaye 2 fii. Boy Niang daanu ko Boy Niang daanu ko waaw Boy Niang daanu ko Boy Niang bi ko daan ak Eumeu Sène bi ko daan kan moo leen daan. Modou Lo moo leen daan kon maanaam nañ bàyyi xel bu baax a baax làmb du biir day xëy rek wasin. man yóbbante boobu rek laay yóbbante. lamb du biir day xereeg wasin dëgg la de. lamb de beneen affaire la Abdou Seck. lamb beneen affaire. soldaaru borom daaru boobu duggoon noonu bokk na si ñuy ñaanal mu loolu. waaye déggoo li ma la ñun ñu xam ko bu baax a baax bokk ak moom benn koñ. bon. wallaay. ndeysaan. mooy loolu keeruñu loolu de. mais yéen loolu ragaloo leen ko de. non. yaa ngi yow déggu li mu la wax nii. ok Mor biir xoteeku looy doyee dugub. dëgg la. kon mooy loolu. mais Abdou Seck. waaw. mais Abdou Seck yéen bëri ngeen sax ay bis yoo xamante ne nii am na chance ñu leen ci jox comme ça ñu ne Siteu am na ci lii mais combat bi ngeen di bëri ji. gars yi lépp dañ ko jox Modou. waaw mais maanaam loolu rek tey jii nii moo war na la mën a gën a jox.
loolu xam nga tey jii nii loolu moo la gën a war a mën a yokk jom yokk la fulla yokk la fayda. Mor Mbaye boo gisee yow combat bi ni ko Siteu di préparé nga xamante ne Siteu ba mu dalee bëre ba léegi mosul préparé nii combat. kon combat boobu kon ñun bëgg nañ ko ñun xam nañ li ñuy jëm xam nañ li ñuy bëre ji. waaw li si des nag du ay wax yu bëri du ay lii wala laa ay dernier réglage lañ toll. le 24 yàggatul. xanaa xamoo Modou. Seck le 24 yàlla na yàlla suñu borom may ndam. Seck gars yi yéen a baax maa leen di kontaanee ci cadeau yi waay merci. ay Gana ñëwal. Modou doguma Seck mais dama lay wax dara xam nga gars yi ñu ngi ni bu mu jël combat ci ñaari combat ci référence ci ñaari combat yi mu jógee. mais Modou Mbaye lii ma lay bëgg a wax yaa ma ko gën a xam bu baax Modou Mbaye tactique de jeu bi Siteu bëre ak Lac de Guiers 2 Siteu daf daan am problème mu tactique de jeu. soit daa ñëw soo ko ëppee doole mu def benn rebax soit mu ñëw. du la bàyyeeg bis bi gën la ko bëgg wala mu xëccoo koog yow mais tactique de jeu bi mu bëreeg Lac de Guiers da ko wan ne bis bi ñoo ko bokk. combat boobu Siteu def. mon frère ATM Seck kontaan ci yow mon frère. combat boobu Siteu def cee génn examen en 100%. donte yëkkatiwuñ loxo man maa la ko wax man. ci làmb te ku xam làmb laa wax. mais Modou bi mu bëreeg Lac de Guiers de tactique de jeu bu mag la. Gana. waaw ñëwal. waaw am na maa ngi jégalu leen nuyu naa ñëpp am naa question pour ñoom ji leen. ATM merci mon frère ATM kontaan ci yow aja ñëwal waaw. parce que moo damaa seyoon ne Siteu combat déclencheur yi mu am yëpp yu si bëri. aspect mental bi yow dañ cee war a ñëwaat parce que da koy ñàkk. combat yi naan Siteu kii moo ko mën. yu ko bëri da koy ñàkk contre Sa Thiès dañoo wax Sa Thiès moo ko mën bañ ñëwee gis nga nu mu demee. jaajëf gars yi kontaan maa ngi jégalu de Baba mais yow Siteu est-ce que mos na bëre benn combat boo xamante ne jox nañ ko si favori. seetaatal arriéraatal ay combat Siteu nag laa wax de nga seetaat ay coowu Siteu yëpp Siteu ñun bañ dalee bëre ba léegi laa lay wax nii de bañ dalee dugg biir stade boobu ba léegi amul ñu benn combat bu ñu am ñu jox ñu si favori. donc comme ça yi may wax mooy combat déclencheur yi xam nga tey Siteu mi bëreeg Zos. ñëpp xamoon ne Siteu mi xam nga lan mooy combat déclenché. tey jii nii maanaam yow Siteu mën na bëree 16 combats est-ce que dégg lu ma la wax nii boobu ba léegi nii am si 4 défaites léegi yow tey jii nii maanaam di bëre di daan kon Siteu ñi mu doon daan ay lan lañ ñooñu ay combat déclenché lañ wala ay combat lan lañ. Magui merci. ñëwal. da nga naan ma kay combat déclenché Siteu am na yum perte am na yum am. non fi nga koy waxee mooy Seck xam fa la ko waxee. yow mooy ñoo far man yaa ma ko mais xam naa la. bu baax a baax non dañuy waxtaan rek. man Siteu amul ay yooyu dañuy waxtaan naa la waxal li ngay wax rek ki dalal léegi man ko sax damay la muuru maanaam ma xoolee Siteu combat contre Sa Thiès. waaw nga xam ne maanaam daa woon déclenché dem. moom ñëpp dañoo Siteu Sa Thiès moo ko mën. contre Gouye Gui contre Lac de Guiers. boo xoolee combat yooyu noonu. Siteu maanaam day ñëw indi jom indi jiite ngaas ba perte sax làmb ji. Siteu contre Sa Thiès daa ñëw 4 heures la ñëw ci làmb ji Siteu di wër ci làmb ji fu ne Siteu taxaw ba di fecc day yenu làmb ji mais nag màgg na xanaa doful. ba am defet maam fa laay waxee. gis nga Modou Mbaye. waaw Siteu naa la xamal ñaar gis nga léegi naa côté mental bi si côté référence tey jii nii benn combat boobu noonu si laa jëlee lu bëree bëri si référence boo xamante ne nii maanaam tey jii nii man su may amul lu may wax ak Siteu si sama côté boobu rek la ñuy wax. parce que combat boobu noonu déggoo li ma la am na si lu bëree bëri lu ñu yee lu bëree bëri. mais maanaam tey jii nii loolu yëpp xam lan moo ko waral. loolu lan moo ko waral mooy loolu moo daan Ama Baldé moo daan Boy Niang si kanamu Modou Lô mooy fuite de jeunesse. muy seen combat Sa Thiès waaw. parce que maanaam boobu jamono yooyu Siteu maanaam lu taxaw si kanamam jàpp na ne moo la mën. si nga déglu ma la wax ni maanaam loolu moo yàq suñu làmb boobu te biñ jugee si loolu dëgg la de amaat nañ combat ñàkkaat ko bañu ñu loolu de mais maanaam guddi yuñ toll nii maanaam tey jii nii li ñu war si làmb wallaahi xam nañ ko bu baax a baax te ñu ngi si bu baax a baax. waaw doomu aadama nag tey jii nii li nga xam si moom rek nga mën a wax si moom ñiy wax si Siteu si ñàkk mën a bëreem ñàkk mën a bëree lañ gis si Siteu. ñuy wax si Siteu maanaam tey jii nii mënul lii ñoom loolu lañ gis si moom ñun ñu gis si moom nag li mu mën ñun xam nañ li Siteu capable ak li Siteu capable loolu ñun daal en tout cas pare nañ pour teg suñuy gàlle pare nañ pour teg suñu xaalis bu ñu jotal liggéey bu nekk rek pare nañ pour teg ko si. yow Abdou Seck yaa ngi ci gàlle ba léegi kayitu kër gi. déggoo li ma la man yow déggoo li ma la Modou Mbaye li ma lay wax nii su nekkee amul laa lay wax nii li may ut si ngërëmal Serigne Touba yàlla bu ma ko am. dëgg la. wala déggoo ma man déggoo li ma la déggoo Siteu amul lu ma jaralul suñu àdduna barki borom Daaru Salaam ak Gaawaan laa la waral. waaw yow. gars yi